dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañi nag yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Les Échos yéenekaay Les Échos moomee nag la mu xëy rek moo di mbirum Idrissa Goudiaby procureur de la République nag dafa def ab deltu ginnaaw boo xamante ni si nangootul benn yoon ñu def ab contre expertise boo xamante ni si boobu mooy doon ñetteel bi yoon nag jàppale naka néew Idrissa Goudiaby moom nag jox nañ ko njabootam tey ji nag niki ëllëg ak jàmm lañ ko fas yéene jébbal boroomam gannaaw fukki fan ak ñeent yoo xamante ni si moom moo ngi ci diggante yoon ak leeral ana lan moo faat rek gone googee naka di Idrissa Goudiaby ci mbirum François Makabu naka procureur de la République naka moo ngay sàkku rek ab contre expertise boo xamante ni si war nañ koo defal waaye naka avocat yi nga xamante ni si ñooy njabootu Makabu ñoo ngay artooka dankaafu la ñu xam ne rek moo di bile yoon nag duñ ko def benn yoon te duñ ko yëg nag buñ koy def nag nañ ko yëg nag yéenekaay bi di kaat ci mbirum audition jàpp nag ak ki nga xamante ni si moo di Pape Mamadou Seck mi rëccoon nag si jamono ji yéenekaay bi nag togg nañ ko ba mu ñor xob niki démb nag ca sûreté urbaine circonstances yi nga xamante ni noonu la def bu dal dee rëcc nag ak relation yi mu am ak personnes yi nga xamante ni ñoo ko dal dee héberger loolee lépp nag wax nañ ko niki démb nag biñ koy laaj nag foofee ak attekat bi waaye nag yéenekaay bi ne infraction yi nga xamante ni moo nar a lalu si ndoddam nag ci jëm nag ci ki nga xamante ni daanaka booy xool moo ko yoofal mbir mi di administration pénitentiaire bi am na lu bëri loo xamante ni yéenekaay bi mu ngi leen di yoot nag ñu dem ci mandat wax ci borom politique ak li nga xamante ni Mamadou Diagne ci Mbeng nag coordonnateur du comité électoral départemental bu Benno Bokk Yaakaar ca Tivaouane nag nee na Benno Bokk Yaakaar moomee nag jarut ñuy sonn jarut ñuy layam-layami daay gagné élection yi nag ci bu baax a baax ca commune ak bu département bu Tivaouane Le Quotidien yéenekaay dikkaat nag ci leneen te moo di yàqu-yàqu yenn ki liste ak campagne des transhumants nag buntu bi ak naataange askan wi nag ñoom boo moytu nag ñoom ñoo ciy gën a lorule Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi nag ñoom rek ñoo ciy dal dee gagné loole la yéenekaay bi di ko dajee xëy fësal yéenekaay bi di xëy fësal nag ak violence bi nga xamante ni si ñoo ngi koy teg nag ci taskatu xibaar yi Ahmed Aïdara nag dérapé na yéenekaay bi di Quotidien moo ko xëy fësal nekk nag da doon jéem a toroxal ay journaliste ni ki démb foofee ca géej waaye élection législative la ñuy desandi Macky ak Sonko nag ñoom ñëpp nag daal dinañoo buree piste nag fi mu ne nii daal dinañoo tëj lépp li nga xamante ni moo di ay piste fi mu doon li des rek moo di ñu jàkkaarloo ci làng gi ñu bëri ndax li des nag bëreetul nag ci yéenekaay bi di ko xëy fësal nee nag ñaari fan yoo xamante ni si pour convaincre maanaam rek dagaan baatu askan wi benn fan rek ngir gagner élection yi loolee nag la yéenekaay bi xëy fësale l'observateur dikkaat ci élection législative yooyu nekk dikkaat nag ci lenn ti ñanam yoo xamante ni si moo ñeel nag scrutin di ki dimanche nag nee na ana naka la système de vote bi nga xamante ni moo nar a yàq leen di coalition yi nga xamante ni dañoo bëgg am ab majorité confortable foofee ca assemblée nationale ci 50% des voix nee na jeex na tàkk nag li nga xamante ni moom la ñu duppee plus fort reste nag ak ki nag situation unidec bi nga xamante ni si moom la intercoalition Yewwi Wàllu nekkee si jamono ji yéenekaay bi di l'observateur xëy na see fësal Sonko nag moo ngay radicaliser nag ñi nga xamante ni moo di ay ndawam nee na nag faaw ñu dem rek jëli seeni carte d'identité nee naka bu ñu bañee ñu dal dee défoncer maanaam yàqate siif nag ba max ni nga xamante ni moo di préfecture yi ngir rek ñu jox leen li nga xamante ni moo di seeni carte su ko defee ëllëg bu ñu mën a voter su ko defee dimanche nag ñu mën a voter bés bi la jour di kat lu yéeme nag ak affaissement benn dal boo xamante ni si moo nga am ca Médina ñaari ñoo xamante ni si ñàkk nañ seenu bakkan ci 2019 112 bâtiments yoo xamante ni ñoo ngi menacé réew yi nag recensé nañ leen foofee ca Médina ci yàlla yéenekaay bi di kat nag ci faatoo Idrissa Goudiaby pas de troisième autopsie yéenekaay bi nee nag autopsie bi moom ñetteel bi yoon duñ ko nangu procureur de la République joxe na ab kayit woo xamante ni si ni ki ëllëg ak jàmm lañ war a reb rek ki nga xamante ni moo di Idrissa Goudiaby laas yéenekaay dikkaat na ak ñi nga xamante ni moo di waa socialiste ñoom naka daanaka naka tuuma ba nga xamante ni ngàlloon nañ ko seenu doon naka din nañ ko ba mu set wecc ndax gaa ñi dañoo jàpp ne naka bile yoon naka waa teere bi ngir liggéey rek ngir nabu Benno Bokk Yaakaar loolee nag Aminata Mbengue Ndiaye ak ñoom wedd nañ ko ba mu set nag ne la ñuy wax nag amul leen loo xamante ni dëgg la si loolee lépp nag la ko tax a jóg moo di yàq waaye ku xam PS na xam ne naka moom liggéey ngir rek ak nabu Benno Bokk Yaakaar lay def critique yéenekaay dikkaat ci législative yi ak ñaari fan yi nga xamante ni moo des rek ngir gaa yi baat dagaan baatu askan wi kaddu yu mujj naka xutba yu mujj yi naka yéenekaay bi xëy na koo fësal Ousmane Sonko ak ñoom naka daanaka booy xool naka ca Dakar ak sa digganteor Thiès Mbeke def nañ fa ajaloore Joal Aïssatou Sophie Gladima naka moom wane na fa dooleem bu baax a baax échange yi nga xamante ni diggante Macky ak Sonko Massaly Van la Mène naka yéenekaay bi xëy na koo fësal médiation jëm ci force vive naka prenne nañ nag les devants maanaam ñoom nag artu nañ bu baax a baax mairie Dakar Barthélémy Dias nee na nag yéenekaay bi daan na ci piège bi nga xamante ni moom la ñu piégé woon Khalifa Ababacar Sall tàggat yaram wax ak suñu lamb yéenekaay naka Balla Gaye 2 ak état de forme moom bi nga xamante ni daanaka moo jaaxal ñu bëree bëri yéenekaay bi di suñu lamb xëy naka samp ab laaj bu réerée naka te wax ne naka bu fekkonte ni naka Balla Gaye 2 moomee naka Lac de Guiers am na dëgg ci ko am jamono ji nga xamante ni moo ngi koy woo ngir ñu liggéey ensemble ci jamono jooje naka Balla Gaye 2 gis nañ ko ak forme boo xamante ni ñu bëri naka jàpp nañ ne Balla Gaye bi moom lu ñaal wàllum lamb moom jeexal na ci ndax biir ba na mu mel ak yaram bi naka boo moytu naka lambam ji mu war a bëri Gris Bordeaux naka lu ne mun na ci am ci lamb moo ngi noonu ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf fa ëllëg